wa sujuudu li sahwi wa sujuudu sahwi sujootu juum fi salaati ci julli sunna la maanaam sunna moo santaane ku juum ci julli nga sujoot fa nuqsaani ñeel na ak manqué bu dal aji julli mu manqueel julli ga kooku lañu koy sujootee mooy lañu koy defare sajdataani ñaari sujoot lay sujoot qabla salaami la jëkk salmalam baada tamaami tashahudayni ci gannaaw matuk ñaari taaya yëpp maanaam gannaaw matuk taaya ju mujj ja foofa lay sujootee door a salmal yasidu mu yokk baadahuma gannaaw ñaari taaya yooyu mu yokk tashahudan axara beneenu taaya wa ziyaadatu dolli kooku la koy defar mooy sajdataani ñaari sujjoot yoo def baada salaami gannaaw boo sëlmalee kooku nag yatashahadu day taaya baadahuma seen gannaaw wa yusallimu te muy sëlmal minhuma jóge ci ñaari taaya yooyu wa man naqasa ku wàññi. yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot.